ay ci kon Amady fi may tàmbalee tey muy koo xam ne alalam day tasaaroo lu mu yor mu dem koo xam ne lu mu yor mu dem Amady waxuma nag koo xam ne lu mu yor lekk ko waxuma kooku koo xam ne lu mu yor day dem te du xam lu mu ko jariñ Amady mën ngaa xëy yore 500 000 francs mën ngaa xëy yor 500 000 francs balaa timis sa jot mu ne furaas doo xam fu mu jaar dajale jafe la lool wala nga xam ne yow am nga alal waaye sa alal day yàqu rek yaa ngi ubbi place muy daanu ngay investir muy yàqu wala sax sa loxo dafa bënn ba loo yor day dem te du la jariñ yii yëpp daal ku mu dal dama laa indil tey solution bu efficace bu am doole te nag doo sonn ci mbind parce que mettiwul ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax léegi nag lii may bëgg a wax insha allahu taala képp ku ko def day dolli sa alal bu baax ba pare sa loxo bu bënn bi day dañ tey dana gën a ubbi sa bunti wërsëg tey nag am dalay yomb lool am dalay yomb lool tey nag lépp loo amati day toog bu sa alal doon yàqu itam fa nga ko defee fa lay yem dootul yàqu tey lépp loo amati di nga ko jariñoo insha allahu taala Amady nooy def wutal fukki doomi guro ak ñaar 12 cola 6 cola rouge 6 cola blanc maanaam fukki guro ak ñaar juróom benn yu weex juróom benn yu xonq ak juróom benn yu weex léegi nag boo wutee juróom benn guro yu xonq ak juróom benn guro yu weex nga boole lépp muy fukk ak ñaar muy 12 nga boole ko def ko ci ndox teg ko foo xam ne asamaan si da koy tiim mu fanaan fa doo ko tëj nag sañoo koo teg foo xam ne dara da koy tiim ci kawam déedéet maanaam digganteem ak asamaan dara du ci dox rax ca dolli itam ndox moomu doo ko tëj maanaam du am kubéer da nga koy bàyyi noonu asamaan si tiim ko fekk jël nga guro yi def ca biir nga bàyyi ko mu fanaan fa génn guddi bu fa fanaanee ba xëy suba wutal xorom ak xorom polle ñaar yii muy xorom ak xorom polle xorom mooy sel xorom polle mooy kulu de sirof nga wun ñaar yooyu loo ci am baax na amul quantité bu nekk loo ci am baax na nga daal di seppi guro ya muy guro yu xonq ya ak guro yu weex yi nga seppi ko daal di jël xorom polle def ca ndox ma jël xorom it def ca ndox ma léegi nga jël guro yu xonq ya sarax ko jigéen guro yu weex yi nga sarax ko góor jigéen gum doon baax na góor gum doon it baax na guro yu ruus yi nga sarax ko jigéen doon une femme guro yu xonq yi nga sarax ko góor léegi nag boo ko defee ba noppi nga daal di dem jël ndox mooma nga xam ne moom nga xoojoon guro ya te nga defoon ca xorom ja ak xorom polle ja ndox mooma nag doo ko sangoo déedéet da nga cay raxasu ndox mi nag jërul muy bëri dafa am ñu xër am na benn secret ba ma fi ma sa jox lu ñuy sëlmoo soxna si ñëw ne moom paanu ndox la def ma ne ko paanu ndox li boo ko bëggee sëlmoo xanaa seen waa carte yépp nga ci yéene woon comme looy raxasoo la te ñetti fan képp nga koy raxasoo ndox mi mën naa yem Amady man day jàpp naa ne 1 litre sax baax na wala 1 litre 5 maximum 1 litre 5 doy na parce que raxasu kese nga ciy def amul sëlmu amul naan amul sangu raxasu kese nga koy doy te ñetti fan kese lay doon mu jeex 3 jours Mbay Juuf léegi nag bu ko defee ndox mooma bis booba ngay tàmbali bis ba nga seppi guro ya saraxe ko guro yu xonq yi nga sarax ko jigéen guro yu weex yi nga sarax ko góor guro yu ruus yi nga sarax ko jigéen muy yu xonq yi guro yu weex yi muy yu balan yi nga sarax ko góor boo noppee ndox ma def nga ca xorom polle ak xorom ca bis booba ngay tàmbalee ca suba soosa nga raxasu ci say loxo ba mu tooy attention Amady boo raxasoo ba noppi bol wiccax xam nga loolu waxoon naa fii ne day joxe loxo bu bënn loo yor mu dem léegi nag yow ngay faj loxo bu bënn ba pare di wiccax loolu mi ngi mel ne koy gas bu tibbee peel sànni fee tibbaat beneen peel def ci biir pax mi maanaam pënd ba moom dana bëri lool waaye pax moom du ma saam
wala boog dana yeex boo raxasoo ba pare bul wiccax. gis nga ëmma di raxasoo di wiccax dafa bokk ci ñàkki teggin, mag ñi dañ koo bañoon lool. di nga gis koo xam ne day sukk ci ndab lekk ba pare dem raxasu daal di wiccax mu dugg ca ndab la, wala boog ñu war a lekk ñu ubbi ndab li. moo tax mag ñi dañ daan def bala ñoo ubbi ndab li ñëpp dañuy raxasu ba sukk, parce que da ngay gis ku yaradi ko ku yaroo sagoom ñu ubbi ndab li mu raxasu ba pare daal di wiccax mu dugg ca biir ndab la. te bépp ñam boo xam ne da ngay raxasu mu ciy tis képp ku cay lekk sikk sakk amu ci bala ngaa faatu da nga dugg kaso, wallahi wa rabbil kaaba. waaw kuy teg aw ñam ak lekk suwaat yow mi cay lekk ngay raxasu muy tis ci lekk gi, wala nit di raxasu muy tis ci lekk gi ngay lekk nga pare lekk ko, kenn munu ci dara ala kulli xaalin bala ngaa dugg ci biir suuf da nga dugg biir kaso. loolu moo taxoon mag ñi bañ ko. moo tax sëriñ Sohaybu Mbàkke moom sëriñ Tuubaa bind na ci téeréem ba di Xuratul Hayni ne bokk na ci liy waral ak ñàkk ak musiba mooy di raxasu muy tis ca ndab la nga doon lekk, te bokk na itam ci liy waral ñàkk wér-gi-yaram. waaye day tax nit ki dugg kaso, te lépp lu lay dugal kaso nag wax dëgg yàlla pour man moytu ga farata la. waaw moo tax loolu it faaw ngeen bàyyi ci xel. waaw léegi nag moo tax ma ne la boo raxasoo ci ndox mi boo paree bol wi cax raxasul rek boo noppee nga dem nga def ko tey bu subaa nga defaat ko ba man ñetti fan bu soobee suñu borom boo ko defee 3 jours muy ñetti fan insha allahu taala loxo bu bënn bi moom day dañ. waaw xaaral ma dosé tuuti loxo bu bënn bi day dañ, loo yorati dina toog, loo amati dina toog. waaw loolay dëgg. waaw loolay dëgg de yàlla xam na ko, yàlla ñu yàlla sàmm. kon daal mu ngoog yow mi am loxo bu bënn boo defee loolu insha allahu taala dina dañ.